أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen balwaq xam naa ñu bañ a guddal nuyoo bi ndax dafa am menn picc mu doon sab ci conférence bi ma defoon fële ca Touba ca Ndaam doon ci wax ne gis yonent bi yaqazatan lu jàppandi la lu mën a nekk la te sunna si yonent bi saxal na ko am ci menn picc moo xam ne li tax ma tudde ko picc nag mooy waxam yi daa nekk moog picc muy sabayam rek ndax waxu fi lenn loo xam ne luñ mën a jàpp la waaye li ko neex rek mooy naa jéem a def raddu pour ñu ne Omar Mbaye def na raddu bu dal ci xalifa bu nangam Omar Mbaye laa leen di wax mooy kan bala may ñëw ci tontu ko Omar Mbaye mooy kooki fi sosoon wax ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu dafa takkoon ab chrétien ci seen groupe boobee ñuy wax alquran ak sunna rek keroog ba ma defee leeral ya dafa daw dellu siwaatul dafa daw toog luy tolloog semaine ba mu ñëwaatee lu mu wax mooy waa affaire bi léegi dama koy togg ba fi mu toll nii waxaatu ci kooku mooy Omar Mbaye defe naa yooyu danañ ko delloo siwaat incha allah Omar Mbaye mooy kan Omar Mbaye mooy ki ma doon jotanteel ci sama compte ñuy waxtaan ci téere Ahmad Lo bi ma ne ko ci taqdisul ashxaas man ak moom ñu dëppoo ci ne léegi nan ci waxtaan wu tege ci xam-xam mu ne ma léegi danga may jox point yi nga bëgg a dingat ci téere bi su ko defee man ma dem jàngat point yooyu su ma paree jox la bis ñu dajee ci ma nekk point yëpp du ma la ko mën a jox ndax yëpp mënuñu koo waxtaane ci benn débat waaye danaa tànn ay point jox la ko ma tànn ay point jox ko ca bis ba laa tànn ay point jox ko mu ne insha allahu dina ko liir dana ko gëstu ci téere bi su paree dana ci def ak man munaqasha waaye ba fii mag wax ak yow nii France daal di xëddeen la mu doon wax ak wor gu rëy la ca def mooy nanguwul débat bi am su ma ko envoyé message du wuyu du nangoo wax ci mbirum lu aju ci débat bi te itam bu dee dafa am ngant ba defu ko itam jotuma ne ma ngant sàngam laa am kooku mooy Omar Mbaye kon defe naa li sama mbokk ma waxoon ne balaa ngay mën a nekk wahabi da ngay nekk fenkat ba noppi door a mën a nekk wahabi maanaam boo nekkul fenkat moom doo mën a nekk wahabi loolu gën naa dëgguwaat ci Omar Mbaye mii ndax fen na bi mu waxee ni Cheikh dafa amoon soxna si chrétien fenati na bi ma waxee ne su ma liiree lii ba noppi danañu def débat bi yooyu yëpp mu def noonu benn amu ci léegi nag damay ñëw ci comme que xam ngeen ne léegi ab fenkat la léegi danañ mën a dugg nag ci lëntal yi mu doon jéem a def ci waxtaan wu leer wa ñu def fële ca Ndaam incha allah ñu dugg ci waxtaan wi alayhi wa sallama mu ngi dund gëm doon dund bu njëkk di teew ci màggal yeeg gàmmo yeeg ziyaare yi di teewee wasifa yi di teewee ngénte yeeg céet yeeg yëpp comme ni nga xamee ne waa tasawuf noonu lañ koy waxee nee na ñoom seenu lay wu njëkk mooy ne almayitu la yarji'u ila dunya mooy ne ku faatu du del ci àdduna waaw su ko defee bu ngeen dégloo waxam ji nii da ngay gis ne li mbokk mi wax ne pour nit ki mën a nekk wahabi il faut mu mën a fen ba pare da ngay gis ne loolu foo jëm rek loolu day nekk ci sa kanam nekk ak dëgg gu wér cëng goo xam ne kenn du ko mën a dindi parce que nee na suufiya yi dañuy wax ne yonent bi dafay dundee comme nam daan dundee loolu kenn waxu ko loolu moom moo ko ëmb Omar Mbaye matu ko jur ko waaye loolu kenn waxu ko ne yonent bi day dem ngénte di dem céet loolu waxul dëgg kenn waxu ko bu dégloo waxtaan ba mu jeex du ci fekk fenn foo xam ne ñun dañu faa wax ne
yonent bi day dem ngénte di dem céet loolu ay waxi boppam la damaa xamul nag lu ko fen di saf bam sawar ci waaye loolu waxi boppam la waaye itam ci téere borom xam-xam yi nga xam ne bind nañ ci ñoom waxuñu ne yonent bi day dem céet wala day dem ngénte li ñu wax mooy gis yonent bi yaqazatan mën naa nekk loolu la ñu wax te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam ngóor si nag wax na ba bàyyi tuddul hadis boobu loolu moo ma jaaxal ci mbiram mooy wax na ba yeggal 14 minutes mu wax ba yeggal pour weddi ne yonent bi kenn mënu koo gis yaqazatan mais hadis bi wax ne man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqaza tuddul hadis bi benn yoon waaw laalu ci benn xaraf rek laalu ci benn xaraf léegi nag gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan mi ngi amee ci xarqul aada comme ni nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis gi mu gis yonent yàlla Muusa ci ay mucjizaatam la bokk noonu la gis gi ka awliyaa yi di gis di bokk ci seen karaama ñoom itam noonu rek la demee te amul benn maania boo xam ne mooy wax ne yonent bi gannaaw bu wujjee boroomam kenn du ko gis loolu amul indiwu ci benn dalil yi mu indi yépp pour sukkandiku ci pour wax ne ku xas ba dee dootoo dellu siwaat mbir mi problème bi du problème bu dellu siwaat problème mu gis la gis ko yaqazatan ak mu dellu siwaat du benn ndax gis gi mi ngi amee ci xarqul aada mais du amee ci mu sulleeku yoo ca bàmmeelam ma ñëwaat samp kër nekk ci àdduna bi du dund ku ko bëgg a seeti fekk sa këram ku mu bëgg a seeti génn këram fekk si la loolu kenn waxu ko loolu ku ko déggee noonu sa dégg-dégg moo feebar rek léegi ñu continuer déglu layam ñu ñàkk fayda yi nga xam ne indi na ko nga xam ne dafa jël ay aaya alquran weñ seeni loos jëmale leen foo xam ne aaya yee jëmuñu foofu yemul foofu waaye fireeke noo xam ne aaya yee firiwuñ loola waaw loolu nañ ci jàll incha allah li xale yi di wax di ko waaw yow koo yëpp yow ndax ñi koy weddi nga yëpp wala yàllaa ko yonentam nga yëpp wala alquran ak sunna nga yëpp xam nga lu tax ma wax loolu alquran moo saxal ne ku faatu du del ci waat ci àdduna loolu alquran a ko saxal alquran nee na xatta ida xadara ahadahum almawt qaala rabbi irji'uun nee na bu demee ba kenn si ñoom dee dikkal ko danaan suñ borom delloo ma la'alli a'malu saalihan borom bi amaana bu ma delloo dinaa def lu baax yàlla ne kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha nee na lii wax rek la joo xam ne moom moo koy wax noonu rek waaye wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'athun nee na barzaq mu ngi ci seen gannaaw fa la ñuy nekk ba ki rek ñu leen di dekkal kon kat alquran a wax ne barzaq ku fa dem dootoo delsi waaye sax mu tuddee ko barzaq nga xam ne li muy teg mooy benn barrage boo xam ne dafa dox diggante waa adduna ak diggante waa àllaaxira kenn du ko tuddee mukk kenn du ko tuddee adduna mukk waaye duñ ko tuddee ne foofa aljana la wala safara la waaye barzaq la ko borom bi tabaraka wa taala tuddee mbokk yi bu ñu ñëwee fii ci tegtalam bii mu indi nii qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun aaya boobu ci la sukkandiku pour wane ne pour bëgg a wax rek ne ku faatu du dellu si ngir bëgg a wax ne kon yonent bi kenn mënu koo gis maanaam daa nekk moom taqdisul ashxaas fil fikru suufi rek la tiim noonu waaye def naa bu doon wóolu na taqdisul ashxaas fil fikri suufi dajee biñ ci waroon a dajee du ko daw di wax leneen waaye aaya bi ci boppam dafa firiwul li muy wax ndax aaya bi mi ngi wax ci ñi nga xam ne dañoo sàggane seen bopp la leen yàlla sant nekkuñu ca ba xëy sukuraat dikkal leen nga xam ne dee dikk na ñuy ñaan seen borom nag naan léegi delloo si waat ñu waaw delloo ñu ci sunug dundu àdduna ak sunug wér wala boog ñu faatu ba noppi di ñaan nañ leen delloo si waat la'alli a'mal salihan fii ma taraktu est ce que loolu dañ ciy dugal yonent bi ndax boo bëggee wax ne yonent bi kenn du ko gis aaya bii ngay indi aaya bi nga xam ne ay yéeféer lay wax ndax yonent bi moom daf di ab yéeféer ba buy faatu day ñaan boroomam naan ko delloo ma ndax bu ma fa demee def lu baax boroomam naan ko mukk loolu dootoo dellu innaha kalimatun huwa qaa'iluha ñàkk teggin gu gën a
gu ñàkk teggin mënu la yées di jàng loo xamul lan la aaya bi ay yéeféer lay wax waaye waxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéeféer yoo xam ne dañoo weddi seen borom jaamuwuñ seen borom ba sukuraat jot ñu bëgg yàlla delloo leen ci àdduna pour ñu liggéey lu baax waa ji jël aaya boobu moom dóor ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne léegi kon kenn dootu ko gis daal di boole yonent bi ci ñi nga xam ne ñooy wax naan rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak astaghfirullah kalla innaha kalimatun huwa qailuha ba ca des mooy wa min waraihim barzakhun mu firee ka ma nga ca seen gannaaw déedéet wa min waraihim mooy nekk na ci seen kanam barzakhun ndax ñoom dañuy dëddu àdduna kon àdduna nekk seen gannaaw fa ñu jëm foofaay seen kanam mais mosoo gis ku parce que yow li ngay bu dee loola moo nekk ci seen gannaaw kon àdduna nekk seen kanam kon yow li nga doon dàq yaa ngi koy saxal waaye loolu yëpp amul solo li gën a garaaw mooy aaya bi nga jël dóor ko ci kaw yonante bi te aaya bi sunu borom ci kaw ñi ko weddi woon ci kaw ñi ko noonu ci kaw ñi ko toppul la ko dóoroon yow nga yenu aaya bi dóor ko ci kaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñàkk teggin mënu koo weesu Omar Mbaye yàlla waxul ne yonante bi daa bokk ci gaañoo ñi nga xam ne bu ñuy faatu bu ñuy sukuraat dañuy ñaan seen borom naan rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu loolu yonante bi bokku ci kon booy waxati ci mbiru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yi ko ñeel ngay jël bu doon ku maanu nga xadis ba ngay jël man ra'ayni fil manami fa sayarani fil yaqaza waaye tuddoo xadis bi benn yoon yaa ngi dem di jël aaya yoo xam ne ci yéefari yi la ko yàlla wàccee woon yow nga jël aaya yi di ko sañaxal ci kaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi naan koo yab yow mii lañu war a laaj koo yab Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu nga xam ne al-imam at-Tirmidhi da ko génne ci numéro bi nga xam ne mooy 3010 Ibnu Maaja génne ko ci 195 hadith bu gudd la waaye li ma ci soxla laay indi yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi Jaabir ibn Abdillah baayam faatoo mushriku ne dañ koo rey ba pare daggete ko def ko melokaan yoo xam ne yu ñaaw la Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu am tiis lool am naxar lool bi mu tasee yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi ne ko yow de Jaabir daa mel ni da ngaa am tiis waaye xanaa xamoo suñ borom lu mu teroo sa baay mu ne ko déedéet mu ne ko da ko dekkal ba noppi daa di wax ak moom directement nee na bi mu waxee ak moom ba noppi ne ko tamanna alayya ne ko mibatal wax ma loo bëgg rek ma jox la ko mu ne ko yaa rabbi tuhyini fa uqtal fiika daaniyatan yow suma borom damaa bëgg nga dekkal ma ñu rayaat ma ci yow ñu rayaat ma ngir yow nga dekkal ma dellu adduna jihaad ñu rayaat ma ngir yow fa qaala rabbu subhanahu innahu sabaqa minni annahum ilayha la yarji'un yàlla ne ko daa jiitu ci sumay dogal de mooy ne adduna ku fa faatoo doo fa delluwaat loolu dafa jiitoo ci suma dogal ku faatoo ci adduna doo delluwaat adduna loolu bokk na ci sumay dogal mu daal di jàng aaya bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun waaw bu ngeen ko dégloo ci qissa bii mu nettali ci Jaabir ibnu Abdillah mu wax ni bi ñu ko rayee sunu borom daf ko wax ne ko waxal li nga bëgg mu ne ko damaa bëgg nga dekkal ma delloo ma ca àdduna ma defaat jihaad ci saw yoon ñu rayaat ma ci saw yoon ñu rayaat ma fi sabilillah nee na sunu borom ne ko li ma dogal mooy ku xas ba génn àdduna doo fa dellu si loolu ba tey boo ko dégloo mooy kon léegi moom problème mu dellu si la pour moom ku gis yonent bi daa dellu si defe naa moom dafa lap ci biir ay waxam ndax buñ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na yonente yàlla Muusa te loolu bokk ci mu'jizaam ndax day tax nga ne kon yonente yàlla Muusa dafa dellu si wa doo wax loolu na mu mën a gisee yonente yàlla Muusa te yonente yàlla Muusa dellu siwul woon loolu di mu'jiza ci moom noonu la waliyu bi di gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du tax mu dellu si loolu di karaama ci moom wala bu dee ne dafa ne yonente yàlla Muusa sunu borom astaghfirullah yonent bi daf koo gis muy julli ca biir bàmmeelam ba comme moom ni mu ko waxee waaw léegi nañ dem baytul maqdis yonent ya fa yonent bi jiite julli yonent yam gis jiite leen julli yonent yooyu ñoom ndax ci seen biir bàmmeel lañ nekkoon bi ñu julli wala ñoom ak yonent bi ñoo bokkoon ci benn jataay bu ñu nekk
wala ñoom ci seeni biir yi bàmmeel lañ nekkoon di julli defe naa lii day leer na nañ léegi nag mu ñëw ci exception bi nga xam ne moo am ci ku faatu dootul dellu si loolu mu wax noonu sax moom Omar Mbaye du dëgg ku faatu dootul dellu si loolu sunu borom daf ko wutal exception demal ca suuratul baqara wa id qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumun ndax kooka reyuñu ko woon ba noppi yàlla reyloo waa banu israil aw nag jëlloo leen benn cër ca nag wa dóorloo leen ko ca néew ba ñu dóor ko ca néew ba dekki te néew ba demoon na barsax ba noppi te dafa dellu si waat dekki wax leen ki ko rey kumu te loolu fii la xewee ci àdduna xewewul feneen ana kon li muy wax ne ku faatu du dellu si di ci bëgg a rey boppam te exception yi ci sunu borom génnee ci alquran nga génnee ko ci am na istisna dellu si ci boppam laa wax waxuma sax nga gis nit ki ci xarqul aada bi nga xam ne ñun foofu la ñuy waxee mais dellu si ci boppam lu mën a nekk la ndax am na istisna bu la neexee nga dem ci aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha beneen bi mooy aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuxyi hadihi allahu bacda mawtiha fa amaatahu allahu mi'ata aamin summa bacasa qaala kam labista qaala labistu yawman aw bacda yawm qaala bal labista mi'ata aamin fanzur ila tacaamika wa sharaabika lam yatasanna wanzur ila ximaarika wa linajcalaka aayatan linnaas wanzur ila alcizaami kayfa nunshizuha summa naksuha laxma falamma tabayyana lahu qaal aclamu anna allaha ala kulli cheyin qadir xoolal Uzayru mii nga xam ni ba mu ñëwee ba ca dëkk ba wax ne anna yuhyi hadihi allahu baada mawtiha yàlla daal di koy faat rey ko moom Uzayr rey ko mu tëdd fa mu tëdd téeméeri at yàlla door koy dekkal te dafa dekkiwaat delluwaat ci ay njabootam te dafa dee woon ba pare te loolu alquran moo ko wax xam naa bu doon ab xadisa dañ naan wérul mais alquran moom kenn mënu tax wérul kon li muy wax ne alquran ci boppam moo saxal ne ku faatu du dellu si loolu du dëgg li muy wax naan wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasun firiwul loolu moom ni mu ko firee firiwul loolu kon gis nga li ma la waxoon ne dafa def layyu unuqil aaya dafa weñ loosu aaya bi forcé ko pour aaya bi firi li mu bëgg comme ni nga xam ne téere bi mu tiim di ci wax muy taqdisul ashxaas fil fikri suufi noonu lay def nga xam ne day forcé aaya bi wala mu forcé hadis bi ci nekk par force lii laa bëgg firil ma lii waaye damaa jàppoon ne kuy wax ci gis yonent bi yaqazatan mën naa nekk wala mënta nekk yaakaar naa ne doo nekk di tari ay aaya yoo xam ne jotewul ak dara masala mi wala ngay tari ay ahadis yoo xam ne jotewul ak dara masala mi mais da ngaa war a dem ca hadis ba nga xam ne ma nga ca Buxaari yi tey wax ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza moom bu demee tudd ko tuddul hadis bi ñemewu koo tudd te bu demee ba tudd ko du ca wax lu weesu la ca taqdisul ashxaas bind te loola bu ca yeggee occasion lay doon pour ñu mën a dajji li mu wax dajji waale la ca taqdisul ashxaas wax ci anam bu leer kon lii mu wax nii wax yi ndaxa sa xëndëng la yoo xam ne amul bopp amul genn wax ne Moussa rek la gis na Isa alayhi salaam gis na Malik mi nga xam ne mooy garde safara gis na yonent yi yëpp bal julli na ak yonent yi lu teewoon nga wax loolu wax yooyu yëpp moo gën a yeey waaye waaw buñ ko dégluwaatee fii nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan du Moussa kese la gis na Isa gis na diw ne gis na Malik miy garde safara damaa yaakaar dafa naan sàngara bi muy wax lii lu Malik miy garde safara lu ci yoonam moom ndax daa faatu woon problème bi mooy yéen seen problème mooy yonent bi dafa faatu ba noppi looloo tax kenn mënatu koo gis ñu jox leen misaal ne leen yonent yàlla Moussa faatu woon na te yonent bi gis na ko loolu di mujiza ci moom su ko ab wali yu amee muy karaama ci moom lépp luy mujiza ci bi yonent bu ko ab wali yu amee loolu karaama lay doon ca wali yu ba loolu di lu leer naññ ndax seen problème moo doon ku faatu kenn du ko gis ñu ne leen Moussa faatu na ay at yonent yàlla Muhammad gis ko nga ne ma gis na Isa waaw gis na Isa nga ne gis na keneen waaw gis na keneen nga ne gis na Malik may garde safara gis ko dafa bokk ci masala bi Malik dafa faatu woon kañ la malaaka mi ñuy wax Malik mi garde safara
kañ la faatu woon ak fan lañ ko suul bañ naan yonent bi gis na ko dugg na fi génn na fi maam benn bañ waxi kuy nelaw dëgg laa fi dégg kon yonent bi gis na Malik wala gis na Jibril wala gis na ñun waxuñu gis malaaka yi loolu waxuñu ko problème bi mooy yéen da ngeen ne ku faatu kenn dootu la mën a gis yaqazatan ñu ne la Muusa day faatu woon na te yonent bi gis na ko yaqazatan kooku lu ci yoonu Malik mii garde safara ñu naan yonent bi gis na Malik kañ la faatu woon wala da ngeen a jàpp ne ci seen pas-pas yéen wahabi yu ne Malik mii garde safara dafa mas a faatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wax ju amul bopp amul génn a ngi nii wax ji te nee na looloo gën a yey nee na ma limoon ñoom Malik waaw moo gën a yey waaw ma lim ñoom Malik lim Isa ibnu Maryam mi nga xam ne sax xëy na moom kenn mësu koo def ci bàmmeel moom defagul ci bàmmeel nee na ma lim ko ak lim Malik may garde safara moo gën a yey defe naa kii am na fuy metti ci moom am na fuy metti ci moom kii am na fuy metti ci moom wut ko Omar woote wut ko Ousmane woote wut ko Ali ibn Abi Talib woote wut kenn ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam woote woowu jagle yu mel nii lu dul waa tasawuf yi nga xam ne ñeñ sa dégg ci ñoom ñi ndaal nag lii mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko yaqazatan gannaaw bi mu wuyjee boromam mu ne Aboubacar woote wu ko Omar woote wu ko Ousmane woote wu ko Ali woote wu ko nangam patati patata te loolu lu ñu yàgg a leeral la Aboubacrin radiallahu anhu ak ñi mu àndal ci sahaaba yi ñu ñàkk a gis yonent bi yaqazatan teewul loolu du dalil ci ne kenn du ko gis yaqazatan ndax loolu wax yonent bi la man raani fil manami fa sa yaraani fil yaqaza loolu yonent bi moo ko wax léegi nag du par force Aboubacrin daa war a am loolu parce que loolu lu dagan la du lu war te lu dagan mooy loo xam ne mën naa nekk mën naa bañ a nekk wa jaizan ma qabila al amrayni sim li darari wa nazari kullun qusim lu dagan mooy loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk am buñ ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan lu am la kon du par force Aboubacrin daf koo war a gis yaqazatan gannaaw bu faatoo du par force Omar ibn al-Khattab wala Ousmane wala Ali dañ koo war a gis gannaaw bu mu faatoo dama ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci gént ñun ñëpp ci d'accord wahabiyuna yeeg ahlu sunnati ñëpp ñoo bokk d'accord ci ne gis yonent bi ciy gént mën naa nekk ndax yow man ngaa limal ma sahaaba yi nga xam ne mas nañoo gént gis yonent bi lim leen te pourtant ba ci jamono bii ñu nekk nii ay nit a ngi gént di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ naan leen yéen géntu leen gis yonent bi ndax balaa ngeen kaa mën a gént gis fokk sahaaba yépp 124 000 sahaabi yi fi yonent bi bàyyi woon bi muy faatu fokk kenn ku ci nekk gént gis ko ba noppi yéen ngeen di ko door a gis bu ko taabi'una yi gisee ñoom ñëpp ba noppi yéen ngeen di ko door a gis loolu wax la joo xam ne wax ju doy waar la wax ju doy waar la wax ju doy waar la moo tax fa kam min aibin qawlan sahihan wa aafatuhu min alfahmi saqimi sahaaba yi fi yonent bi bàyyi téeméeri junni lañ ak ñaar fukki junni ak ñeent ci nit ñu ko jàngale ci nit ñu ko indilee ci histoire téeméeri junni sahaabi yooyu ak nangam limal ma ñi ci masa gént gis yonent bi lim leen ndax ña ca gisul yonent bi ci gént gannaaw bi yonent bi faatoo ndax loolu day dàq ne kon ku bokk ci 2018 2019 ba 2030 yow waroo gént gis yonent bi loolu ay waxi caaxaan la rek bu diw géntul lii di wër te gént lii loolu amul bu diw mii gisul yonent bi yaqazatan diw mee mënu koo gis yaqazatan loolu amul wax naa ko Mansour Samb ci sunu débat ba ma ne ko nodd ci boppam ka gént noddu ga ñu jox ko ci nodd saxaabi ba ka gént ñu jox ko Aboubacar ma nga fa woon te Aboubacar géntul gént gi saxaabi boobu moo gént gi te buñ leen di tartib ci wàllu ngëneel Aboubacar la ñuy jàpp ne moo gën bal ndayu mbilli ga sax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi yàlla di wàccee alquran ci moom lu toll ne nodd nga xam ne bu jibee seytaane daw ba nodd gi di teer yonent bi nekk fi te joxuñu ko nodd gi jaar ci keneen xanaa kay loolu moo gën a yéeme parce que bu leen dugal mbirum xel am al aqlul mujarrad bu leen ko dugal ci mbirum diine naka la fi nusuus yi nekk leer nañ ñi ñu bëgg a sukkandiku ci ay am xelum kese naan lii wër te mën a am ndax lii
bu kii amul lii kii wër sa am lii mel na yéen yéenay séddale wala yéenay wan yàlla yoon wu muy séddalee maanaam da ngeen am seen logique boo xam ne ci ngeen bëgg a tënk seen borom pour su ko defee mu jaar ci logique boobu daal ne ah man day Omar ibnul Xattaab du ma ko mën a may mbedd moom jaar seytaane jàdd te Aboubacar a ko gën fuuf ma koy bañ a may Aboubacarin lii ko du ma ko may Omar bàyyi Aboubacarin loolu da ngeen a bëgg a séddaleel yàlla qul atuallimuuna allaha bi diinikum da ngeen a bëgg a wan yàlla nu mu war a mayee ak nu mu war a séddalee ak nu mu war a joxee loolu ngeen bëgg a wan yàlla loolu mënul nekk tomb alquran ak maas alquran lan moo tax yonent bi defu ko woon lan moo tax Aboubacarin defu ko ñeneen a ko def ñoo xam ne yonent bi leen gën téeméeri junni milliards yoon Aboubacarin moo leen gën téeméeri junni milliards yoon mais yàlla ñoom la dogal ñoom ñoo def loolu kon bu diw amul lii diw doo am lii loolu waxi ku xamul dara rek moo koy wax waxi ku xàmmewul ndey jooram ak càmmooyam ci xam-xam bii ñuy waxee nii mooy wax loolu kon sunu mbokk mi di Omar Mbaye Al Kazzab ñu ngi koy xaar ci li des ci waxtaan wi waaw in aadatil aqrab rek utna ñu ngi koy xaar ci li des ci waxtaan wi lum ci lëntal rek ñu ñëw leeral ko waaw lum ci lëntal ñu ñëw leeral ko insha allahu rabbul alamin yal nañu yàlla defal tawfiq defal ñu dégg ak topp allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa bila shak walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati illahi almustaqimi bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh